بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلله وبعد الهوقلة أذهب ربي لسواي الخاسرين وخاد لي كوني سرور الشاكرين بيوم الأحد لي ما wax ci bisu dimanche ji waxe ku tedd ki la mako wax ci dibeer gi li xol ëmbay deug xel day wëndelu Serigne Moustapha Sy gaañee la wóolu su ma nee gaañe nag soppe yi laa bëgg a wax te kenn jiituwuma ci moo tax ma di la wax namoon laa tax ma bëggoon a ñëw ci gàmmu gi waaye nii la gënee sa mbir dafa tege su ma la namee nag suñu ma nee yaa ngi génn ci télévision bi faaw ma nit ma génn ndax xol du fen te xol bi yaa ngi ci biir ak mbokk dëgg la waaye xol li ne ci biir moo gën di dëgg ak mbokk am na fu ne mbëggeel gu dëgg nag daa yombul ci barab bu ne wax dëgg yàlla lii yàgg naa la ko wax xam nga ni soppe laa bu yàgg di ko wax salaamaaleykum